dafa am mbokk wax ne dafa laaj ci xew-xew bi wàcc ci kaw oustaz Omar Ahmed Sall li ñaan suñu borom tabaraka wa taala an yufarrija anhu wa an yafukka asra wa an yaxlufahu fi ahli wa an yaktuba lahu al ajra wa sawaaba fi ma asaaba. daf ne lan mooy taxawaayu jullit yi ci loola. xëy na boo waxee jullit yi lim ci jublu mooy ahlu sunna wal jamaa. Oustaz Omar ak li ñu la mën a wax ci biir ahlu sunna wal jamaa lañ jàpp ne ci la bokk. kuy woote la di xutba di jàng la ñi xam ko ci loolu ñi ko xam ci loolu lañ ko xam. ku cay ànd ak moom ànd ca ak moom ku ca àndul ak moom ñàkk caa ànd ak moom waaye loolu ci lañ ko xam. dañu nag ab dossier boo xam ne dafa xas ba nekk ci yoon. liñ ci mën a wax rek ay kàddu yu gàtt la. benn mooy ñu xam ne seen magi borom xam-xam yi fi nekk tuubuñu loxoy neen di seetaan. waaw loolu moom ku gone jëm na ko yóbbaale. ñu ngi def seeni jéego seeni plan A plan B ba ci plan C ba comme yëpp. leneen li ci des mooy dossier bi avocat mooy xam la ca nekk. ndaw ñi léeg-léeg dañuy werante ne lii moo tax ñu téye ko lii moo tax ñu téye ko jaru ko. téye gi am na fan la ñuy jaar ba fitna jooji dakk loolu mooy wax ci waaye lan mooy xew-xew ba tëdd dossier boo gisut mënoo caa wax. waaye su fekkee ne vidéo bi ma gis nga xam ne daf ciy wax ne tudd yàlla ci benn baat di wax allah allah yonent bi jàngalewu ko waxee noonu nag moom leneen la. waaye su fekkee waxi xam-xam jooji li ñuy wax ne ku ko wax ñu porté la plainte kon sooy boo nun ñëpp nu jël ay buum daan takk suñu baat teg ne suñuy jàngale ñiy porté plainte wala ñiy jàpp nañ ñëw taxaw su noppee rek ñu womat yóbbu ndax dëgg gi moom des koy wax. li nekk dëgg yonent bi jàngale ko danañ ne lii la yonent bi jàngale. lim jàngalewut ñu ne lii nekkul ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca waxee moom gën a jaatoo nag. su fekkee soo ko waxee nag ñu porté la plainte yóbbu la kaso sooy boo ñuy bind plainte yi ñu wut xalima yu bare bañ taaj yu bare te fas yéene bind yóbbu daanaka ñëpp. léegi nag dama xamut ndax seen plainte ñoom ndax loolu yi ma gis moo ca nekk wala dañoo dem jëli yeneeni yëf ñëw dugal ca yàlla moo xam. loolu nee naa duma ca sori xaw ma nu mu demee waaye daal ñu ngi koy ñaanal yàlla génne ko foofa lu mu fa daj ci coono mu fay ko tuyaaba te ñu war cee jànge lu bare ci biir liggéey bi ak liggéey yéen bi. loolu waxam jotagut waaye des na ci waxtaan insha allah ci kanam ñu xamaale ci itam ne daal mag ñi tooguñu loxoy neen waaye lu ñu mën ña nga ca. والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.